Ya Sayyidi ya Bughyati ya Jannati soxla bu dul benn nit ñi xamuñu lu xew ci dëkk bi dara noonu lañu kër gi rek la ñuy tënku yàlla su yooyu ba kon nag suñu baa ngi leen sant mi ngi leen ñaanal mat jom mi moom xam nga ko baax a baax ñoom ñëpp wax dëgg yàlla waaw. ñu ngi noonu rek daal loolu la sëñ bi wax moom daanaka moom kay li sëñ bi wax daanaka moom li ciy dolli bëriwul xanaa ñaan yàlla yàggal la fi ci jotaay bi ñu ngi fuutu yëpp nga yàggale seen yéene yàgg nu yàgg la fa fekk yaag sa rakk yu baax yi sa doom yu baax yi noo ngi gën a dal xel bu baax a baax ci nii ngeen nekkee nii leen di fekke dal na seen xel bu baax a baax ñoo ngi sant yàlla bu baax yal na yàgg yal na yàgg def kan jàlla di la gën a siyaare waat sa mag yu baax ñeen fi fekk ñaan yàlla nga wóotu ko lu yàgg yeggaleel ko ay nisiram yëpp barke fi Ahmadou Kane waaw ñaanal ndax moom seen yitte yëpp leen li seen bi wax rek seen yitte yëpp liggéey sëriñ bi rek mooy seen yitte ni ñu nekk fii moom lañ nekk fële seen lépp nii la ñu ànd ci lépp lu mën a doon lu ne xajali ko woon ci lenn kenn mës ta dégg werante seen biir lu gën a jafe ci ànd jamonoy léegi ñu ngi sant yàlla baax a baax ñaan gi yàlla gën leen see dëgëral te yokk seen kattan ba li ñu yéene yëpp mën koo def ci seen sago te yàlla may leen nag fan yu gudd ànd ko wér barkeb sëriñ bi kan yàlla mooy sëñ Fallou mi rek te yàlla def na moom la yan bi wàcc ci kawam loolu xam naa sëñ bi doon wax sëñ dafay wax naa mosuma wëndeelu ngir bëgg am dara wala ko ma xam amana la su ajoo lim ci saa si maarifa nakiratun kuntu fa surtout maarifa nee mosuma xëy dox benn jant ngir lu ma am wala ku ma xam fii laa toog ba yàlla wone ma andil ma lépp loolu sëñ Tuubaa wax moom mii wax dëgg yàlla kii daam ko ne man daal sëñ bi daa ko xamal man ko loolu de moo la xamal ni kon kii ndax yaakaar naa fekk yitte rek ku tax a jóg dina dem màggal gi da nga daan gis ñaare bu nu yiwee bu nu ko woo danaa ginnaaw suñu léegi fi rek yéen dem leen mosula nangu mu feeñ ci leen fa tabaarakallaat li ñu xamoon sëñ si lu ñu xam-xamit lu woon ci sëñ léegi ci xam-xam suñu borom def na ko ci moom bu wér a wér amul lenn tey lu mu soxlaati ci xam-xam la mat a xam lépp xam na ko te mi ngi koy jëfee loolu nag gënoo dal suñu xel xalifa sëñ Mbay Njaay Gol bi dafay yendu barki démb sëñ am di sëñ laay woo ma ni moom ku bëgg xam-xam na mu ne ma sëñ bi damaa demoon Touba gan fekkum waaye sama xol sedd na mu ne la ko sosal nga fa ma ne ko da mu ne xam-xam toog naa xalifa ko ne sëñ Fall waaye xam naa la sosal dara ma nga fa ci loolu fa jóge taar du fa des de kon nag noo ngi sant yàlla bu baax a baax sëñ Laay Njaay sëñ Abdou Xaadir Njaay moo ma téléphone wax ma ko jërëjëf waaw wallaay jërëjëf sëñ daam jëwriñ ci mag yi nga xam ne moo leen jiite mooy sama xarit waaw man mooy gaynde xew comme ci man ba muy gone fii na mooy sama xarit ñu Fallou ñu ngi lay sant di la gërëm ñaan jataay bi yàgg nag yoolu Cheikh Modou Kane rafet na loolu ñii moom dañoo ñëwaat di feddali kóllëre rek nga joxaat seen bopp dañ nga joxewoon sa mag ju baax ja ba yàlla def lii tey xam nga mën noo yem ñu ñëpp ñëwoon nañ ci sarax sax waaye fi mu ne ñëwaat nañ ngir yeeslu si
ak dégluwaat ndigal rek li ngeen gis ñu taxawal ko yëpp ñii rek ko tabaxal muy jumaa ji ñu kër sëñ Modou Kane Gueye lépp lu ñu fi tabaxal rek ñii ñoo ko tabaxal ñu sant sëñ Moussa bu baax nag ndax moom mooy li nga xam ni alaaj mu dañoo waxal ni sëñ Ibra Jaw de koy wut man maa ngi toog de mun xanaa Moussa de xanaa waaye tànk yooyu lay doxe ba léegi nga nii ak mag du ko tax a toog ak tële du ko tax a toog wuuf gone yi rek orienté leen rek nekk jëwriñ ci kanam rek bëgg lu sëñ Modou Kane ak liggéeyal ko rek sëñ Cheikh seet na ko léegi kon moom itam nga ñaan ko fanam gudd lu mu yóotu mu jot ko moo ko xale yi mu àndal ñoom ñëpp rek yàlla taxaw jëf leen ay milliardaire ndax bu nekkee ay milliardaire rek tubaakat lu mu soxla lu mu am ci barke sëñ Tuubaa ñaanal suñu baay bi Abdou Karim xam ni fun gis wëral ko mu woof ñu waaw nekk ci suñu kanam nekk suñu ndijoor nekk suñu càmmoñ nekk suñu ginnaaw nekk suñu fépp ba dara bu doon dalle sax yaakaar naa bu ñëwee ci kër war a kawam lay dal waaw taxaw sëñ Cheikh taxaw saayir taxaw ko baat ni moom itam nga ñaan ko taxaw la yow mi itam taxaw njaboot sëñ Modou Kane yëpp xam nga ci dara kon yow daal ñu ngi ñaan yàlla mi mën a guddal aw fan mu guddal soo fan wéral la taxaw la ndax yow di ma la waxee woon rek daa am loo xam da nga koo réglé avant man mii ci gën a xeebu da ngay wax dox sa tànk ba ñëw sama kër ñuy waxtaan ganaa ma sama xarit wallahi def na ko ay yoon bu yàggul ci mujj kon moom daa man lu mu réglé woon njaboot gi daa fexe ba jubóog ñëpp ndax woyefam nag xoola googu modestie noonu la koy defee kër sëñ Abdou mi noonu la koy defee kër sëñ Cheikh mi noonu la koy defee ñëpp ca loola booba ca mën naa toog xam nga ñoo ko war a siyaare ñoo ko war a jox suñu addiye ñoo ko war a dabu waaye moom bala nga ko def sax xëy na mu def ko loolu nag xam nga ni mbaax la mbaax ndax nit ki woyefut du mën a jukk du mën a yëkkatiku ngay woyef rek yëkkatiku waaye ku woyefut du yëkkatiku kon yàlla guddal soo fan wéral sa cër barke sëñ Tuubaa jërëjëf di wax rek ni ñu gën a santaat yàlla bu baax te ngeen gën a am rafet njort ak xel mu dal ci ziar bi nga xam ni def ngeen ko tey fii ngeen ñëw nag mooy Buqaatul Mubaarak fii la daam daan toog gaa yi ñëpp di ko fekk muy faj seen aajo am na ku baax ku ñuy wax Iba Mbay nee na mas na maa ñëw sëñ Modou Kane bi may génn mu rëdd aw rëdd fii ci ëtt bi ni ma xalangul ci biir nee na ma xalangu ci biir rëdd bi nee na bu may demee ba ca kaw oto ba daanu nee na bi oto bi xalangu maa ngi sëñ bu gën yiir ma nii kon toog ngeen ci Buqaatul Mubaarak sëñ bi rëdd na fi tànkam bind na fi dox na fi def na fi lépp gas na fi suul na fi def na fi lépp jóge na fi dem ci kaw jóge na fi def lu ne def na ko fii kon na seen xel dal na seen yaakaar dolliku te xam ne li ngeen di sàkku am ngeen ko waaw yal nañu yàlla gën a dimbali ban gën a xam li nu am lu mu doon nu gën koo téye te xam ne am nañ lu kenn amut sëñ Fallou daa woote xutba ni salaamaaleykum ñu ne maaleykum salaam mu ni am nañ lu kenn amut wa salaam am nañ lu kenn amul sëñ Tuubaa la doon wax waaye ñun tamit nañ wax ni am nañ lu kenn amul muy sëñ Modou Kane kon nañ gën a santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax néeg bii ci la dëkkan mooy néeg bi fi njëkk a taxaw di tabax mooy fii néeg bii kon fii nu toog dikk na ci sëñ Modou Kane tey fekk fi sëñ Fallou mi ak sëñ Abdou Karim ak ñoom ñëpp rek ndax damay wax ni Touba Kane li fi ne lépp lu fi waaye di gis mu baax rek sëñ Modou Kane ndax kenn ku ne rek mission ba mu la jox même ñun ñi sax nit mel ni di jéem a baax sax sëñ Modou Kane waaw moo defar lépp waaw kon ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fii te amug wér nu yàgg fii la Baye Ndiame daan wax naa yàlla na yàlla def suñuy xewal yokku ñu yokki addi yi seen xewal yokku waaw yàlla na ko yàlla def asalaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu ci kàddu gi ñuy wax buñ ko yëkkatee sëñ Modou lañu yëkkati am na ko wax lu am solo waaye fàtte wu ñu ni sëñ Modou Kane bi mu demee sëñ Touba dafa am xasida gum ko rafaatale ñëpp xam na ko way noo la kitaabun asiis way noo la kitaabun asiis moom la sëñ Touba rafaatale sëñ Modou ak waajuram way noo la kitaabun asiis mooy lan wajja rabbiya li xayri man biya taalox asan yu laaqi ax biya foofu la ko tàmbalee li mu wax mooy wajja rabbiya li xayri man biya taalox asan yu laaqi ax biya yàlla bi mu yëkkatee lor jëmalewu ko ci ñi aji sëñ Touba yàlla bi mu bu yëkkatee lor da koo jëmale feneen foo xam ne aji wuñ sëñ Touba ni akramahum rabbi bi annahum ma yan doona min miqami baaxim xam ma akramahum teral na leen
teral na leen raddi bi àndoon ma ñoom ñëpp yéen jooni man mi xam ne mucc nañ ci mbugal xam nga xel day daj door a dal ñun sun xel dafa daj ci moo door a dal waaw ak moom raddi bi àndoon ma yan jooni man mi xam ne baaxin xam ma ñoom ñëpp yàlla dañoo teral bi àndoon ma ñoom ñëpp yéen jooni man mi xam ne dañoo mucc ci mbugal ñun kon garanti nañ ñu mucc nañ ci mbugal yéen jooni man mi xam ne baaxin xam ma loolu la jox suñu yaar wooyu ñoo njëkki su ko defee nag ñun bu ngeen fekkee ni ñoo xam ne ñu baax lañu ñu mat di suñ Alaaji Moodu di suñu sëriñ di suñ lay kan di suñu sëriñ di borom xam-xam léegi ngeen fekk bi Fadilu Kan mooyof mii da leen xamal ni la waykat waxan dong la maa bayna xamdati aynin wa intibaahatiha yuxayyirullah min xaalin ila xaali maa bayna xamdati aynin wa intibaahatiha yuxayyirullah min xaalin ila xaali diggante diggam ak bi ñu xool muy xefe xippi yàlla mën na leen soppi mbir loolu la waxkat di wax nga xam ñun ni bu ñu leen fekkee rek xam nga ni matu taalibe sëñ Lay lanu taalibe Alaaji Moodu lanu taalibe sëñ Moodu Kan lanu waaye am na wooyu borom xam-xam ba waxan aju na ci sunu kaw mooy alayka maa xattuhu ajdaaru min turuxin alayka maa xattuhu ajdaaru min turuxin dénk naa la fi sax maam yi tëral yoon wañu tëral nañ ci aw alayka maa xattuhu ajdaaru min turuxin dénk naa la yoon say maam awan nañ ci aw waaw talxal fadaila wa tawfiqa wa rasada déggal lool talxal fadaila wa tawfiqa wa rasada waaw li maam yi rën boo ci awee di nga dajee ngëneel di nga dajee tawfiq di nga dajee ko jub waaw wala ka xarsun sa maam jëmbat na si wala ka xarsun mi ne ajdaadi moo di xatu saqi ka xaraara santi wa nakada loolu la wax boo toppee sa maam jëmbat na fi njëmbat bu naat boo ko roosee dina la fegal tàngaay dina la fegal ay coono wala waxkat ba wax waaye ñun li ñu xam li ñu wóor te wóor ko mooy sëñ Moodu daal moom la ñu yaakaar du tee nag man leen seen taxawaay bii de moom rafet na lool ndax lii dafa yàgg te sëñ Moodu sëñ Tuubaa ko defar boobu mooy defaru ñu yëpp ci lañ defar képp ko aj sëñ Moodu mucc nga waaw sëñ Tuubaa yàlla bindul lu mel ni moom li mu bind man ngaa xam lii waaye du tee nga am loo tale boo ca demee di nga am loo xam am loo tale waaye moom li mu wax moom nun loolu lañu gëm nun sëñ Tuubaa lañu gëm sëñ Moodu moom lañu gëm fam maam yi dawoon foofu la woykat waxoon foofu laa bëgg aw man roy Alaaji Moodu roy sëñ Lay Kan donte roy di noo piir nag waaw waaye nag maa ngi leen dénk sama bopp ndax nit daa rafa boppam dénk ko ku ko bëgg boo fexee sa bopp dénk ku la bëgg yaakaar na jàmm doo ngay am dégg nga ko sëñ bi dégg nga ko de waaw sëñ Moussa dégg nga ko maa ngi leen dénk sama bopp bu leen ni doomi sëñ Moodu la de am ngeen lu nga am sëñ Moodu loo xam ni moo leen boole waaw moom ci biir kër sëñ Tuubaa la bokkan sëñ daa maa ngi lay wax nga wax way wa bind kër yàlla bokkan muy fukki bind kër juróom-ñaar ya muy obid ahmadin balxa siin ahmada kan mu ngoog ñuy bind ñi xam sëñ Tuubaa bi ñuy bind dañ caa boole sëñ Moodu ñaan ci moom nag ci rajo sëñ Moodu yàlla defal leen tawfiq kon nun ñi nga xam noo ko féete ginnaaw ñu xam ni ba ne bara dafa ñu rafet ñag waaye ñag mën naa ñu aar ñaam bi de ñii yëpp ngeen di gis ñii ay xam-xam lañu am booy mi xam-xam lañu kër gi moom leen xam ne xam-xam lu ñu mën a def xam-xam ak jaamu yàlla moo ca jiitu suñu Cheikh mi ngi xam ne nekku bi maa ngi ko seedeel lool la lu baax dong la bëgg njaboot suñ Moodu gépp muy sët muy doom jàng jaamu yàlla di dolli ko xam-xam lii nag war naa doyub taal bi déggu leen ci lenn lu jaarul yàlla bu leen ci dégg doy loo nañ Cheikh Modou Kane ñoo ngi leen di wéttali ko
wax ji daal mën naa ëpp lii waaye al kalaam maa xala wa dal sama xarit bii nag moom waaw moom sama xarit la dul lii ak sama xarit bee mu jóg waaw ma xam ko am na lu muy def loo xam ne kenn yëgu ko de barakallah suñu xol seet na guy daayira bi ñu mel ni yàlla na ko yàlla yokk leen doole li sëñ daam wax mooy dëgg buñ ngay nawee doole noonu doole waaw waa joo xam kon loolu dong la alayka ma xattawal ajdaadu min turuqin talqal fadaila wa tawfiqa wa rasada loolu daal ci yoon ne waaw maa ngi leen sant di leen gërëm wax ji moom xam istaftihu faqad jaakumul fath in tastaftihu faqad jaakumul fath in tastaftihu faqad jaakumul fath inna fatahna laka fathan mubiinan liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu 'alayka yansuraka Allahu nasran 'azizan wa yansuraka Allahu nasran 'azizan ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الناصرين اللهم لا تهلكنا مع هالكين اللهم لا تهلكنا مع اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين اللهم نجنا مع الناجين ولا تهلكنا مع الهالكين يا رب العالمين انت رب المستضعفين وانت ربي يا رب العالمين اللهم اشرح لك صدرك الذي انقض ظهرك ñi amul ay borom kër yàlla leen Rasa